asalaamaaleykum yéen waa Info 6 vidéo tamit nag comme ni nga ko gisee ci titre bi tey dañuy expliquer nan ngay utiliser ay nombre de personnes yi nga xam ne ñoo connecté ci wifi comme par exemple defoon naa benn vidéo expliquer leen nu ñuy dajji wifi léegi nag nan ngay def ba ku dajji ci wifi du ci mën a connecté xam nga nag loolu dina leen def xorom tuuti parce que nan naa leen expliquer nu ñuy dajji wifi après expliquer leen nan lañ koy côté ba kenn du ko mën a ba kenn du ci connecté daal mën nañ ko dajji mais mën nañ ko pirater mais kenn du ci mën a connecté bëgg xam seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk sans plus tarder nag ma lay invité ngay abonné sama chaîne YouTube nga abonné chaîne bi activer cloche notification pour rater benn ci suñu ay vidéo nan lañ abonné ci suuf vidéo bi am na fu mu bind s'abonner foofu ngay cliquer activer cloche notification yi d'abord dañuy dem Google Chrome am benn navigation moo xam bu mu mën doon man Google Chrome laay utiliser gis nga woon noonu Google Chrome lay utiliser mooy gii ma cliquer Google Chrome léegi su ma cliquer Google damay dem onglet bees nouvel onglet léegi ci nouvel onglet bi ci lay taxaw di cliquer ci barre de recherche bi taper 192.168.1.1 comme ça léegi ma recherche léegi une fois ma recherche mu zoomé leen ko pour mu gën a leer gis ngeen nom d'utilisateur lay laaj ma def admin mot de passe aussi pareil admin mais sama bos dama ko changé woon admin 01 laa ko defoon admin 01 léegi ma lancé léegi ñu zoom ko suñ ko zoomé gis ngeen dañuy am ci kaw accueil internet réseau local mais réseau local laay ñëw gis ngeen nii réseau local laay ñëw foofu laay cliquer réseau local léegi su ma cliquer réseau local à droite ci réseau local bi à gauche au moins à gauche dafa am benn tableau buy ñëw buy def état WLAN mais WLAN laay cliquer WLAN gis ngeen ko nii moom laay cliquer léegi su ma cliquer dañuy ñëw fii am na fu mu lay bindal WLAN de base avancé LAN ci avancé LAN bii laay ñëw gis ngeen nii foofu laay cliquer su ma cliquer option yi la am damay am contrôle d'accès de mode de configuration ak contrôle d'accès rule de consommation ñaar yëpp dama koy soxla mais ba la xoolee contrôle d'accès mode de configuration boobu ñëw na parce que ba la xoolee flèche bii nii jëm à suuf ma war na ni da koo tas ma cliquer waat ko su ma cliquer waat day banku léegi ma cliquer ko ma tas ko léegi ci contrôle d'accès de mode de configuration boobu ñëwee da nga fay fekk benn bu ne 3 benn bu ne da nga fay fekk 3 mooy pas de filtre liste noire ak liste blanche pas de filtre mooy ku daaj wifi bi comme par exemple expliqué naa leen wéeroo ne ku pirater sa compte mën naa jàll pirater sa modem mën naa am accès ci biir modem bi deuxièmement mooy liste noire daaj de vidéo après expliqué leen ko mais ñun liste blanche rek lañ soxla liste noire koo ci dugalut par exemple bu fekkee dama bëgg na filtrer benn liste benn adresse mag après naa loolu nu ñu amee adresse mag bu fekkee dama bëgg na filtrer benn téléphone boo xam ne kooku du mën a connecté boo xamee mot de passe sax du mën a connecté fii ngay ñëw dugal ko liste noire liste blanche nag moom laay ñëw expliquer leen ko moom da nga koy activer mais bala nga ko activer faa nga ñëw fii contrôle d'accès rule de configuration ma cliquer ko gis nga da koy tas boo la xoolee da nga faa fekk benn parce que man maa ko dugaloon dañ faa fekk benn jëm ko nii pour mu gën a leer gis ngeen dafa faa fekk benn adresse mag gis ngeen adresse mag bi laa fekk bii nag sama adresse mag la man maa ko dugaloon mais mosuma ko valider dama ko bàyyi woon noonu gis ngeen ma tas ko gis ngeen tasagul nga ma cliquer ko boo xoolee sama tur laa fi def léegi su ma activé woon fii nii liste blanche su ma activé woon léegi def appliqué automatiquement ñi nga xam ne dugaluma seen adresse fii comme par exemple créer un nouvel su ma doon dugal kenn benn appareil ma ñëw def créer un nouvel élément ma cliquer ko def nom par exemple inconnu la wala
Matar la tudd ma def Matar nan Matar John damay créer benn nom rek léegi fii adresse magam du fi adresse magam lan mooy adresse mag fa lañ koy amee suivre leen moo leen ko mais dem ci paramètre téléphone bi ci sa paramètre téléphone léegi su ma ñëwee paramètre téléphone damay dem wifi laay su ma ñëwee wifi gis ngeen kër gi wifi laay connecté ainsi pour l'instant léegi dañuy am préférence wifi gis ngeen préférence gis ngeen nii fi bu la noonu fu lay cliquer automatiquement damay am adresse mag gis ngeen adresse mag ñëpp téléphone yëpp ko am léegi adresse mag boobu laay ñëw dugal ko fii nii su ma ko dugalee damay def appliquer su ma def appliquer nag doo ko def taal liste blanche bi fii nii ma expliquer la ci lu garaaw bala ngaa def fee liste blanche ci kaw bala ngaa activer liste blanche yi fii def ci maximum 3 appareils 3 téléphones 3 adresse mag yoo xam ne la leer ne boo activer fee ne yéen ci seen téléphones yi yenn ci adresse mag yi ngay dugal ci téléphone yi dina am accès ci internet bi léegi boo dugalee fii 3 wala benn adresse mag comme par exemple benn bi ma dugal nii xam nga benn laa dugal benn bii nii bu fekkee dama juum ci adresse mag bi ba def liste blanche su ma activer du ma am accès ci wifi bi nii la ñu activer filtre bi fii ngay coché def appliquer automatiquement rek dangay am wala dangay ki xam code wifi bi du mën a jàll noonu la ñuy créer benn filtre wala noonu la ñuy utiliser benn maximum de personnes yi nga xam ne ñoo connecté ci wifi bi allez merci ba beneen yoon ñaan ngi abonné di seetaan vidéo yi mu jeex